garab gi ñuy wax ñokket mooy faj hémorroïde, mooy faj ndoxu siti, mooy faj néew kàttan. mag yi ne ay mag ne dañ ma képp ku koy saxoo doo néew kàttan mukk. te mag ñooñu seeni at presque ñu jege téeméeri at te wax nañ ma ne ma garabu mag la te it garab gu baax la. wax ma ci ay njëriñ loo xamante ni sax te garab gi lu muy faj te man loolu xaw ma ko ci woon. waaye man mii di wax ak yéen de sama ndoxum siti ñokket a ko faj. man ñokket laa xam te moom laay jëfandikoo ba jamono bi mu tolloog yow di wax ak yéen ñokket rek laay jëfandikoo. dem leen ngeen utili ma reenu ñokket. ñi bari nag ñi ngi naan ñokket amut. gis nga màndu xam-xam bokk na ci wax ne xaw ma ko daal boo moom mooy li gën a màndu ci xam-xam. waaye nag amut moom kon du ko wax. ñokket garabu mag la ku nekkut ak mag doo ko xam. man xam naa fa garab yi nekk, xam naa nuñ ko utee, am naa ko, maa ngi koy joxe di ci am ay résultats. sant yàlla bu baax a baax. képp ku ma woo nag dinaa la ko jox ci kàttanu yàlla ci sama numéro bii ci 77 408 27 37. maa ngi reeni ñokket yi de ndax ñokket garab la gu baax. garabu borom kër la, daf lay sawarloo, day dindi tayal te it garab gu baax la. xam naa ci dara ndax man maa koy jëfandikoo. bon dem leen ngeen uti garab gi. képp ku koy jëfandikoo doo tale mukk. doo tale de. mag ñi moom lañ daan jëfandikoo de. mag ñi moom lañ daan jëfandikoo. bon garab gu baax la gu bari njëriñ, day dindi feebar yii moom rek moo koy faj. ndoxu siti, hémorroïde, néew kàttan, man yu bu néew. bu fekkee da ngaa amee problème man yu wutal li nga xamante ni moom mooy ñokket. dee ko jëfandikoo rek. booy jëfandikoo ñokket di nga am tawfeex ci kàttanu yàlla. ak yeneeni feebar yoo xamante ni mu ngi ci doomu aadama mi soo xaaleeg moom te ñokket da koy faj. bon dem leen ngeen utiliser ma ñokket. numéro bi 77 la 408 27 37. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.